mbokku internet Jambar News mbokk yi mbégte la ak contentement ñu jàkkaarloo ak yéen yaakaar naa nag tey ñu defal leen li nga xamante ni boobaak léegi mosuñu ko def bu ñu commencé liggéey gi léegi internet yi di ngeen am satisfaction totale moo waral tey ñu def suñu kéemtulaay kàttan xëy na fajar waaw ñàkkante ko si biir dëkk bi waaw ñëw fi nga xamante ni mbokk yi mooy Dalifort fekk si fi ndaanaan espoir la si biir làmb bi muy dugg si làmb ñu bëri gëmuñu ko woon ndax jëmm ji waaye fitam njomam jàmbaaram rawatina gox mu dëkk di Dalifort ñu yaakaar ko gëm ko am si moom yaakaar mbokk yi xale boobu tey loolu moo ko indi tey fii mu toll seeti si làmb muy Kaw Gourdin ndax bu leen fàtte tàkkusaanam ak ki nga xamante ni mooy Thiat Daouda Fall tàkkusaanam ak ndigal mu bëri ñi nga xamante ni ñooy les crèmes de la lutte ay espoir si biir làmb mu bëri ñoom si fulla bëri ñoom si fayda kon mbokk yi tey suñ ko jël see yoon la pour ñu jël si ko yaakaar naa dafa wane boppam tey ba am tur mu am si làmb mu jëm nag bis bu am solo diggante ak Bulldozer mbokk yi loolu la 25 décembre la ñu war si ànd ak Thiam production foofu sa arène nationale du ñu guddal jiital jàmbaar ñu ngi lay nuyu le PDG Mansour Ba di la ñaanal encore une fois li nga bëgg yaa ko xam yàlla defal la ko xale nga ndaanaan nga waaye parce dañ ko gis aca Kaw maa ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi nga nuyoon teg internet jàmbaar yi auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Abib si bu ma Abdou Aziz si Dabaax di sant waa Dalifort yëpp di nuyu ñi nga xamante ne mooy internet jàmbaar di la nuyu sëriñ di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nga fekk muy waa sélection Maaro bi duñ tudd tur nag mais ñoo ngi béggee waa sélection Maaro bi yëpp di nuyu ñi nga xamante ne carrément mooy suñu waa école de lutte muy Père Tombe Sène ak kii mooy suñu président Père Modou ak képp kuy bëggee Kaw Gourdin rek ak fépp foo mën a ne Kaw Gourdin mu ngi lay bëggee di la ziar sëriñ bisimilah. en résumé ñu def un peu de recul rek pour ñi nga xamante ni xamuñu exact vrai Kaw Gourdin lan nga leen di wax kan mooy Kaw. waaw sëriñ Kaw benn xale la bu juddoo Dalifort màggee Dalifort yaroo Dalifort defee lépp Dalifort wax dëgg yàlla xam nga nekk xale bi nga xamante ne dafa gis ay grand am ñuy bëree ku ci mel ni Kaw Cissé. ku ci mel ni Kayre Junior ji fay ñoom ay kon sama turandoor Gourdin dugg ci làmb ànd ceeg samay xarit ñi nga xamante ne ñoom laa foowal te ba léegi ñooy ànd ku ci mel ni Oli Gënz ñoom Antou Ndiaye ñoom Nees sama ginnaaw ñoom Valdo xam nga dugg ci làmb fin 2013 2014 ah 2013 2014 laa ci dugg waaw def ci liñ ci war a def suñu borom suturaal ñu ba ñu yegg fi ñu yegg ni mais ak làmb coow yu mu am làmb jafe-jafe yi si gars yi dund pour des fois sa diggante ak parents yi lan la woon. waaw parents yi moom yaa ma gën a xam sëriñ làmb dafa nekk la nga xamante ne wax dëgg yàlla dafa doy waar boo ciy dugg moom lu ne ngay dégg ñun suñu waajur bu jigéen lañ dese wax dëgg yàlla moom nangul woon benn yoon ñu nekk ci làmb mais sunu njom ak sunu la nga xamante ne mooy sunu gëm-gëm xëy di dem di ko andil saaku ceeb di ko andil nag di ko andil lépp sama nijaay ne ko carrément comme loolu la bëgg. ñooñ ko bàyyi ak moom quoi. jafe-jafe. waaw bu bari lu bari. loolu monsieur rappelé comme anecdote li nga xamante ni mënoo ko fàtte. waaw Serigne am na année bi nga xamante ne dafa tombé sama yaay war a dem Guinée boobu affaire yi xaw a dëgër tuuti maa ngi ci nuyu sama benn entraîneur bu ñu naan Père Modou mu ngi dëkk ba Nguy ñu ngi koy nuyu bu baax ak njabootam mu entraîné ma ne ko semaine bii de damaa bëgg a dem làmb mu ne ma ban làmb ma ne ko sa làmb dëkk laa bëgg a dem waaw. mu ne ma loo fay dem ma ne ko sama yaay dafa war a dem Guinée te paas bi motewu ko mu entraîné ma jour boobu dama fa daan mbër bi nga xamante ne maam moom bañ dajee daf ma ne kii du nit boo ko daanee foo jëm ma ne ko dinaa ko daan jël bi nga xamante ne ba suba. waaw jëmm ji en plus dama ndawoon quoi wax dëgg yàlla waaw nee ko foon wax dëgg yàlla parce que làmb boobu ba ma koy jël ñoom lañ tuddee drapeau bi ma ñëw ngemboo seen kër dem jël làmb ji waaw boobu ba léegi. te loolu mu ngi nekk ay 2015. yaakaar naa fa la gëm-gëm bi. waaw foofu moom wax dëgg yàlla dund nañ ci la nga xamante ne mooy loolu parce que dañ doon dem ci làmb du ñu yóbbaale sax pas sur retour aller rek la ñuy yóbbu xam nga loolu moom gëm-gëm donc moo koy def ñu dem jël làmb ji wala nga dem ci àll dëkk jóge foofu 3 heures 21 heures ngay dugaat ci làmb ji te da ngay dox nga dem jël làmb ji ñibbi si ay 4 heures wala 6 heures du matin xam nga yooyu yëpp dafa bokk ci jafe-jafe làmb ya nga xamante ne dund nañ ko wax dëgg yàlla mais ñoo ngi ciy sant yàlla. waaw waaw mu ngi noonu. yëg-yëgam lan la woon. waaw kontaan rek xam ni doomam bi tey jii mooy loolu am na fu mu teg bëtam waaw wax dëgg yàlla loolu tam ñuy ñaan yàlla
bàyyi ko fi ba mu mun a fekkee sunu njëriñ ak bépp waajur bu fi des sunu waajur bi jiitu tamit yàlla xaare ko àjjana ak mboolem ñu fa nekkal ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga si un peu rek si ñi nga jot a laalanteel sa parcours tuuti balaa ñuy ñëw si làmb ji nga xamante ni moo ñu intéressé moo tax tey ñu ñëw sa diggante ak Bulldozer ñan nga jot a daan si làmb ñi nga xamante ni moment bi ñoo ngi reñee. waaw làmb ñu ngi ci jot a bëreel bari na de mbapat wala arène. arène waaw bari na de parce que ku ci mel ni junior bu Grand Yoff daan nañ ko. Samba Ndereng daan nañ ko te ñoo ñëpp mosuñu daanu ba ñu bëri ak ñoom mosuñu daanu. Zo technique daan nañ ko. Zo bu mag bi. bu Kër Mbay Fall bu mag bi waaw daan nañ ko xam nga ak ñeneen ña nga xamante ne tey jii ñoo ngi ëpp làmb albarka daan nañ ko Caat Daada Fall Baye Mandiaye xam nga ndigal door nañ ko ba mu génne saaku yi ñëwaat bon bëre yow Serigne xam nga lu fa ne xam nga lu fa ne non mooy loolu làmb jooju noonu dong la mënoon demee de waaw parce que ndigal fu mu toll la ak Kaaw Gourdin fu mu toll ñu bëri teguñu woon Kaaw Gourdin foofu la mais sant yàlla quoi. ban jàngal nga jot def si li nga xamante ni moom nga jot a weesu maanaam année passée saison passée bëri na mbër yi nga xamante ni am nañu bilan positif ñenn ñi macha allah par des fois ñu daan yeneen combat yi des ñu daan leen tey yow boo doon tiré tey par rapport ak saison passée lan ngay tiré positif ngay xool lu négatif. waaw positif parce que man li nekk sama boor rek laa mën a wax quoi rawatina sama écurie muy école de lutte Dalifort saison bi ñu génne yaakaar naa ni amul benn défaite lañ ci am xaw ma ñaar waaw parce que man damaa ñëw match nul Oli Guns dafa ñëw daanaat sunu beneen booy ñëw daan ak presque am nañ cinq victoire 2 défaites kon loolu sant yàlla la te yaakaar naa saison bu mu tijjeeg léegi tamit am nañ ci la nga xamante ne lu mot 3 combats wala 4 combats benn défaite lañ ci amagum yàlla na yem foofu xam nga ñoo ngi waaj parce que foofu dong laa mën a wax mënu ma wax ñeneen ñi nga xamante ne xaw ma leen wax dëgg yàlla. acca ñu yëkkati rythme bi acca nga jël Bulldozer lan moo la dugal si Bulldozer mi nga xamante ni bëri bi sañ-sañ bi xadar bi Bulldozer loolu ñu def ko dajale xale boobu nga jël ko lan moo la dugal si moom. waaw Serigne loolu lépp dañ ciy sant yàlla di nuyu tamit. ki nga xamante ne mooy promoteur bi ñoo ngi koy nuyu muy Baba Diaw muy xale xam nga tëgg ay xale rek wax dëgg yàlla moom tamit ñoo ngi koy ñaanal yàlla journée bi nekk journée bi nga xamante ne du ko fàtte xam nga te ñoo ngi ciy liggéey bu baax a baax waaw Bulldozer choix bi du lenn lu dul war ko daan incha allah le 25. war ko daan yomb na de war ko daan. waaw Serigne lu ñu gëm la parce que man li may yàgg wax la rek man xaaruma am combat doog a entraîné même bu nekkul combat damay entraîné li ma fekk may def nii. même bu 25 jàllee dama koy def parce que ñi nekk suma ginnaaw la. li nga yàgg def la daal. waaw mais nga wax si Bulldozer da nga koy jël pour daan ko d'accord parce que loolu ngëm-ngëm la moom aussi da la jël pour daan la mais lamb ñu bëri dañ ni Bulldozer xam-xam bi bëri bi est-ce que li nekk si moom Kaaw mën na ko tenir. waaw loolu nag wax dëgg yàlla miis nañ ko waaw ñuy wax ci Kaaw adversaire am moo ko lii moo ko laa waaw mais ñoo ngi ñaan yàlla dugal ñu ci bismillahi rahmaani rahim. génnee ñu ci alhamdulilah ba ci bis bi incha allah dinañ xam kan mooy Kaaw Gourdin. di nga taxaw dëggal sa boobu xeex ak moom. Serigne man du ma arrière. damay ragal bisu la 25 nga arrière parce que gaynde gi bu jëmee sa kaw. waaw dara gaynde gi dañ koy may lépp boor bi sifflé mu xiiru ñëw. daa am lu ko métti woon de. waaw man dama am lu ma dencal waa Dalifort ak ñi nga xamante ne mooy waa sélection bi. te moom nee amatul droit def erreur si yoonu làmbam. amatul erreur waaw man mii rawatina nga xamante ne damay yeewu chaque jour xaaruma am combat chaque jour ma nekk fii ci fajar ànd ceeg sélection maara bi man lan laa war a def. nee na moo la gën a soxla parce que moom instant yi lamb da ko commencé fàtte te loolu du yoon. waaw kon nag foofu la waroon bañ a jël Gourdin bi comme lamb da koy waaj a fàtte waru woon jël Gourdin bi yaa. jàpp nga ni instant yi fii dafa kii. Serigne lu ma gëm laa lay wax. moom tamit lu mu gëm lay wax di. doomu Malika la de. waaw doomu Malika la dañ koy nangu lool di woo waa benn baraak ñoom Dalifort ñoo ngi leen di woo waa Yëmbal waa Malika Kër Massar ñëpp ñoo ngi leen di woo di la wax ni Malika lay jógee ma waree Dalifort balaa moo ñëw fekk stade bi fees. bëri bil lan moo la si gën a neex. bil ma maa ko choisir man dañ maa wax adversaire yu bari. waaw ma ne man bil laa bëgg a bëreel parce que daan la bërekat la bañkat la. lépp luy làmb da koy wone te man dama bëgg di daan ña nga xam ne dañuy wone ci làmb. yaa di def ay preuve daal. waaw. mais fii di nga fi génn. ci kàttanu yàlla. fi ma teg sama bët du Bulldozer sax. ar bi ni prix rek ñaar ngi jàkkaarloo.
bu arbitre nee pire bu taxawee dinañ bëre dinañ xeex. da nga koy jox app. non man du ma joxe app mais xam naa ne. bu arbitre sifflé maa ngi. bu ñu jox après moom boo ko joxee app moom di Dalifor xam naa mën nañ la mere. xanaa mu bañ a daw. non Bulldozer man du la daw. Bulldozer du daw mbër. seetaanal samay combat wala nga seetaan samay interview du ma jox képp app mais sama tànk du dellu ci ginnaaw. seen ndox bu bëri yéen ñaar ngeen xaw nuroo bëri nag. waaw moo tax mu neex ma trop. boo nee runkum daje dina garaaw de. waaw xam nga wax jee fi nekk rek mais man lu ma mbapat Bulldozer mbapatu ko. Bulldozer tamit temps yi moom saagam daal la yooyu def si ay buumam ay buumu 200 am di wër dëkk. est-ce que buum yi gis nga ku mu takk. mi ngi takk kay. lan la takk gis nga ko yow gis nga lu mu takk. waaye bëri na ay nag yu muy takk di ngay jaayal rek. wax jee fi nekk rek mais Serigne àll bi buñ tegoon calendrier buñ ko tegoon turu Kaw Gourdin dong ngay gis. yéen a moom la déggee da ngay sous-estimer sa adversaire dafa mel ne sa adversaire daal cër bi ko jox ci làmb joxoo ko yow jàpp nga ni yàq dàq lépp. bu arbitre bi sifflé dinaa ko wax ni Kaw Gourdin moo ko dàpp la. Kaw loolu la dee si diggante bi Kaw isaan yi yaa ngi waxee kii de. Serigne. xam nga xam nga ki nga jël dëgg-dëgg est-ce que xam nga ki nga jël posan la de. waaw moo tax ma ne la maanaam li nga may wax ni dama ko yàgg dégg te dama bëgg di bëre genre yooyu noonu kii posan la boo ko jegee dee parce que man xam naa ni bu ma ko jegee moom mu dee mooy gën a yomb ko man ma dee. nee nga bàyyi yooru bi nga taxaw ngeen xeex yéen ñaa ngeen jëflante. waaw lamb la ñuy def moom yooru la gis. waaw na fatt foofu rek. yooru ka nee na yooru ka nga prix nga jëm si tànk yi. waaw léegi moom na fatt foofu xool leneen lu ko ciy fekkaat rek. da ñaan pour ngeen teg seen rédicat sax bu leen bëggee ngeen xeex 5 minutes. doo ko bëri. xam nga lamb la ñuy def Serigne lamb la ñuy def te lu ma la wax mooy li ma la wax léegi dama ne la bu dëggalee boppam ci kàttanu yàlla lamb ji du mot 1 minute te xam naa ne day dëggal boppam. non bii moom day dëggal boppam. waaw loolu moo tax lamb ji nar a neex. yéen a ak xeex. Serigne waaw yàlla baal yàlla ci yàlla yóbbu. déedéet dama ñëw pour nga wax dama ñëw pour question la bëgg nga répondre ma yéen ñaar kan moo dàq xeex wala da nga dem ba si biir commencé ruux wala nu mu demee noonu. Serigne buñ ci yàlla yóbbeeg jàmm dinañ xam ku dàq bëre ku dàq xeex ku ëpp doole ku gën a féetee xale waaw. yaakaar naa waa Dalifor moment bi ñu toll soxla nañu tey ma gis heure booy jug dafa am benn ful buy dégage sa ginnaaw lan mooy may loolu liggéey ba Dalifor yaakaar la à ce point. waaw Serigne loolu dañ ciy sant yàlla di ciy sant suñuy waajur parce que ñoom ñoo ñu tàggat ba ñu mel nii mais tam dañ ciy sant ki nga xamante ne mooy Tombe Sène parce que moo ñu yar lépp lu nekk ci ñun ginnaaw suñu borom moom da koo def ci ñun parce que école de lutte la ñu wax école de lutte yaatu xam nga lépp la ñuy defar foofu dañ lay éduquer lu bokkut ak entraînement bi sax boo amul liggéey dañ la naan demal uti métier kon loolu sant yàlla la waaw ma juddoo Dalifor yaroo Dalifor defee fa lépp jàngee fa école defee fa lépp luy jeunesse xale di def dama ko fa def foo yee kon tamit bu ñu jógee mbooloo dar ñu dañ ciy sant yàlla bu baax sant ci tam waa Dalifor ña nga xamante ne ñooy saala yi Kalamanaas xam nga waa Sutura waa Caasal xam nga ñoo ngi leen di bégee bu baax mafia laalaake bi xam nga ñoo ngi leen di woo bu baax ci combat bi mais Serigne lu ma leen mënti wax mooy le 25. sélection bi ngi waaj bu baax. gis naa leen ngeen di liggéey lu métti moom si géej. waaw Serigne dama la ko waxee dama ne la ñun même bu nekkul combat nii lañ koy jàppee parce que fii nii benn mbër moo fi am wala ñaar muy maag sama rakk bi muy nees. waaw fii ñi ñëpp dañ ñuy jàppale. ñii Pikine lañ dëkk ñii Géejawaay ñii Yaraax ñii Dalifor. xam nga famille moo ñu boole fii. kon loolu tamit sant yàlla la waaw ñu nekk ay ña nga xamante ne wax dëgg yàlla Kaw Gourdin di leen fàtte ci dara parce que lu mu métti ñoom dañ may jiitu fii. non. Kaw bokku si ñooñu. non ñoo ngi ñaan yàlla suturaal ñu ba loolu bañ a nekk ci ñun waaw loolu suñu borom mooy def loolu mais ñoo ngi ñaan yàlla bàyyi ñoo suñu conscience tranquille ba lépp lu ñu mbébét ci suñuy soppee ak ñu yaakaar ñu motale ko. amiin noo gisee lamb ji jamono ji yaakaar na am na tànk kanam de gars yi dañu waxoon day dee mais pour le moment xale yi ñu ngi bëri. waaw loolu yëpp dañ ciy santaat yàlla parce que promoteurs yi ñu ngi fi xam nga mbër yi tam ñu ngi fi. waaw loolu moo tax lamb ji war a neex nañ boole bu ñu boolee jàmbaar yi boole bërekat yi rek lamb day ñëwaat. waaw di ñaanaat tamit sponsors yi ñëw jàppale jeune promoteurs yëpp quoi. kan mooy sa idole si lamb ji. sama idole Yaxya. borom Joal. waaw moom wax dëgg yàlla. sama idole la dama koy déglu lu bari quoi.
ay parolam moo ma marqué ci moom quoi waaw. waaw bëri bi moom waxatuñ ko moom macha allah wax dëgg yàlla Yaxya moom sunu papa la xam nga wax dëgg yàlla muy ku baax tamit quoi waaw ñu ngi tamit nuyu tamit sunu père Bombardier moom tamit wax dëgg yàlla ku baax la parce que day xool ay espoir di leen tudd te amaana loolu mënoon na ñàkk ci moom waaw mu cité ma waaw ñu bari waaw xam nga te loolu mbaax dong moo koy andi tey jii bu am moom très bien dugal nga ma foofu sax tey boo gisee champion bu mel noonu tey di def interview plus de 16 organes wala 17 organes ñëw fa mu cité sa tur sa yëg-yëg lan la. waaw loolu sant yàlla la day tax tamit xam nga lépp lu ñu doon def benn rek ñu yokk ko parce que loolu jëm la parce que ku ci mel ni Bombardier def na lu ne ci làmb 2 fois roi des arènes xam nga tey ji kooku bu demee ba modeste di wax ci ay booyam wala ay fisam loolu sant yàlla la bu ñu cité Moussa Ndoye parce que maa ngi koy déglu démb cité Wës Jàmbaar yooyu yëpp ay rélévation la ya nga xamante ne nit da cee war a bàyyi xel gën a góorgóorlu xam nga ku ci mel ni suma grand l'an 2000 tamit moom tamit maa ngi ko gis moom dafiy jaar wax dëgg yàlla di ma conseillé di ma wax ci làmb lu bari xam nga kon moom tamit ñu ngi koy bëggee bu baax a baax l'an 2000. fii lañ koy tëjee bisu le premier yaakaar naa bis wala date historique la combat royal Modou Lo Boy Niang ñoom ñaar noonu lañ gisee. waaw làmb la bi nga xamante ne dañuy ñaan yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm xam nga mooy loolu quoi waaw yàlla defal leen jàmm doon leen sutura waaw ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi waaw mais waaw ñoom ñëpp xam nga kenn ku ci nekk da ngay def sa bataayu làmb rek waaw bataayu làmb la mais li ci biir géew bi dëgg bu arbitre sifflé lañ koy wone parce que ñoom ñaar ñëpp wax dëgg yàlla dafa may mag yu nekk suñu ginnaaw kon tamit loolu xam nga ñun mënuñu ci sori parce que ay xale lañ am na fi xamante ne mënuñu fa mais ci lu ñu nangu daal fu mu toll ni muy la 25 incha allah. sa adversaire ñu ngi jàkkaarloog yow. waa Malika ñu ngi jàkkaarloog yow. waa Dalifort ñu ngi jàkkaarloog yow. ëttu làmb ñu ngi jàkkaarloog yow sa dernier kàddu si moom lan la. waaw dernier kàddu bi di ñaan yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm incha allah di la wax Bulldozer foo fekk gurreen bi dina la dal. ñu tëbal la te li ma la waxoon laa lay waxaat affaire bi benn tàccu la yaak arbitre bi la ñuy boole tëbal leen. mook arbitre bi yàlla bu mu nekk nag sama grand muy Malick bu mu nekk Malick. bu nekkee Malick xam naa doo ñëw man xam naa moom bu la reetaanee rek doo egg. waaw Malick bu baax mais bu nekkul Malick moom. mook arbitre yeneen yëpp la ñuy boole tëbal leen parce que moom benn tàccu la. dëgg la ñaan la lan ngay tàggatoo. waaw. waaw autorité yi de moom parce que instant yi moom élection lu ñu jëm ku la politicien bu la jàppale bul ko jàppale. non xam nga tey jii dafa am la nga xamante ne moo fi ne ñun Dalifort lañ juddoo fa lañ yaroo rawatina Dalifort fooraay bi bu ñu nee Dalifort fooraay bi rek bàyyiwul Yaraax bàyyiwul Pikine bàyyiwul Grand Yoff xam nga bàyyiwul kenn dañuy woo ñi nga xamante ñooy soppee Kaw Gourdin ak fépp foo mën a nekk rawatina sunu grand muy sunu monsieur le maire Baye Diop ñoo ngi lay woo baax ci combat bi xam nga ñëw takk ci répp nga xam ne xam nga Dalifort moo xewle sama yaay awaña ñoo ngi koy woo bu baax a baax meeru Yaraax bi nu mu tudd Babacar Meng man sa rakk sa frère maa ngi lay woo ci combat bi Serigne Ndour xam nga ñoo ngi koy woo bu baax Serigne Ndour borom Italie waaw mook doomu ndeyam Loso ñoo ngi leen di woo bu baax ci combat bi ñu ñëw jàpp ci xam nga di nuyu tamit sunu père muy père Modou Diouf sunu président moom mooy sunu lépp ginnaaw yàlla moom moo ñuy defal lépp wax dëgg yàlla mooy utal booyu combat mooy ñuy defal lépp te loolu dafa jafe dañ xam ne Dalifort ñun kooku la ñu am muy sunu président di sunu lépp xam nga nañ ñeneen ñi ñëw jàpp ci xam ne Dalifort dong moo ñu ñor ñun amuñu leneen lu dul Dalifort ñoo ngi woo ñëpp nag ñëpp bàyyiwuñu kenn Dalifort fooraay bi rawatina Seras maa ngi woo sama gaay yi fa nekk yëpp daral bi Daaru Salaam ñëpp ñoo ngi leen di woo bu ñu liimee rek amaana xam nga mun nañ jóom mais ñoo ngi woo laaj yi ñoo ngi koy woo bu baax Ndoof ñoo ngi lay woo xam nga ku ci mel ni Pape Maxa ñoo ngi koy woo bu baax a baax mafia bant bi fàtte wuñ ko ku ci mel ni Fallou ñoo ngi lay woo bu baax a baax nga ñëw jàpp ci xam nga Yaraax bi fàtte wuñu kenn di woo waa Boof ñoo ngi leen di woo waa Jaxaaw waa Njaay waa Nguy ñoo ngi leen di woo bu baax waa Caajaay waa Mbuur ñoo ngi leen di woo xam nga di woo ña nga xamante ne ñooy waa Kaolack ñoo ngi leen di woo waa Passy ñoo ngi leen di woo bu baax waa Kaarang bàyyiwuñu kenn xam nga di woo ña nga xamante ne ñooy waa Joal sama sœur yi fa nekk maa ngi leen di woo bu baax waa Touba waa Bambey xam nga di woo tamit waa Guinée ñoo ngi leen di woo bu baax sama mbokk yi maa ngi leen di woo ñëpp waa Sédhiou
ñoo ngi leen di woo marché poisson bi ñëpp maa ngi leen di woo xam nga ñu ñëw jàpp ci ku ci mel ni waaw yaa ma gën a xam ku ci mel ni xam nga Mansour maa ngi lay woo bu baax borom jën yi yow yaa ma gën a xam ñoo ngi lay woo bu baax waaw moom yaa ma gën a xam da ciy jàpp bu baax di bëggee waat sélection Mara bi yëpp xam nga gars yëpp parce que ñii ngay gis nii ñëpp bu ñuy paree nii dañuy dem liggéey ñu téye leen fi ba heure bi kon tamit ñoo ngi leen ciy jégalu bu baax di nuyu kooku noonu xam na turam kooku noonu waaw kooku noonu ñoo ngi koy nuyu bu baax di nuyu waa Parcelles ñoo ngi leen di woo Pape Sarr maa ngi lay woowaat ci combat bi Pape Sarr bu Pikine waaw digee bor la am na loo ma waxoon Pape Sarr maa ngi lay woo ci combat bii nga ñëw jàpp ci xam nga ñëw jàpp ci bu baax Papa Diak maa ngi lay woo combat bii nga ñëw jàpp ci maa ngi woo mafia laalaake bi ñëpp ak lu làmb maa ngi leen di woo gëstu xam-xamu làmb maa ngi woo ñëpp xam nga ñëpp ñuy jàppale Kaw Gourdin diaspora bi maa ngi leen di woo ñëpp waa France maa ngi leen di woo waa Italie Espagne ñëpp moo borom États-Unis ñoom asu maa ngi leen di woo bu baax a baax di woo ñoom Baye Dam France waa Angleterre ñëpp maa ngi leen di woo ku ci mel ni Bëgg Fàllu maa ngi lay woo bu baax ji fay ñoo ngi leen di woo ñëpp ñi nga xamante ne carrément ay soppee Kaw Gourdin lañ xam nga ñoo ngi leen di woo bu baax di santaat yàlla bu baax di gërëmaat ñi nga xamante ne mooy waa école de lutte Dalifort mafia njaga bi ñoo ngi leen di woo bu baax ñi nga xamante ne xam nga ñooy waa Dalifort ñoo ngi leen di wax sunu rakk day bëri muy Caatu Kayre ñoo ngi ko ñaanal ndam yàlla suturaal ko may ko ndam samedi ñu wàcc sunu open de presse le 18 incha allah waaw teene Dalifort waaw Serigne maa ngi lay bëggee bu baax di bëggee Mansour borom jàmbaar ñoo ngi lay woo tamit nga ñëw jàpp ci combat bi man la Kaw Gourdin ñëwal nga jàpp ci combat bi Mansour voilà. ayca mi ngi noonu jërëjëf ki nga xamante ni mooy Baba Diaw yaakaar naa moom moo tëgg bile événement boole les crèmes de la lutte wala les flécheurs de la lutte xale yu dàq bëri si làmb ji la composé mbokk yi bisu le 25 décembre mais comme lu ma koy waxee chaque jour moom moo rek sama combat man préféré mooy combat Pathé Baldé ak Safi Pathé kenn du moom man Pathé daf may bégal yal na ko yàlla defal jàmm ma ko Ama Baldé boobu ba lépp li nga xamante ni dundoon na ko rek yàlla bu mu gisaat lu mel noonu si barke Seydina Mohamed waaye Maodo borom maar la Moro bu Jackson nuyu naa la defal naa la li nga ma waxoon nuyu naa la bégg naa waa Waalo yëpp mbokki di leen joxaat dig daje beneen yoon si beneen daanaan mbër yi xaar leen ma de commencé naa fajaru mbër bi du ma bàyyi benn mbër ndax micro bii pour yéen la jaa ngeen jëf